أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد موي نور الإيجاد والإمداد والاستمداد موي نور الكون وسر الوجود وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الصلاة والسلام على رسول الله. ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala te mooy borom bi ndaafoon yi ñu ngi koy gërëm bind gëm bind bi ndaafoon te yëwlewul leen yàlla di ko wax naan naas muxtalifuun kon wuute wuñ nag comme wuute nañu nag wax dëgg yàlla dina nekk nit dina la maqaama mbindaafoon yi ki ci gën mooy Seydina Muhammad moo gën ci mboolem mbindaafoon yi te lim leen gënee xel mënu koo de ndax Alxuraan may wax ne annabi awlaa bil mu'miniina képp kenn ci ñun yàlla nee na yunte moo gën a yéey ci sa bopp te aaye boobu kenn du ko ne mbokk ya day dund ba faw yonte Yàlla Muhammad ni mel ak yàlla mooy ni glace mel ak ndox fekk ndox ngi nekk ndox glace ngi nekk glace waaye nag yàlla su bëggee tuggal àddina bi day fexe glace rek seey ndox la fa des moo tax yàlla jàng ci alquran ne qul jaa al haqq waxal leen dëgg feeñ na dëgg moom ñëwul te neen dem na te mu neen mus fee nekk bay dem biir waxee baax qul jaa al haqq wa zahaqa al baatil neen dëgg na dëgg dikk na neen dem na te inal baatila naka neen kaana zahaqa mus fee nekk yàlla yi wax ci benn aaya ne rabbana maa qataa sa baatil waaw nii ñu koy def lu amul lu fii nekkee teel na ma yàlla bindu ma dara ci neen
fee mooy neen amut kon loo jëlee déggee neen fan ñàkkee ak fii neen amee ñaari maqaam rek la bu ñëpp ne laa ilaha illallah lépp lay jeex waaye bu ne Muhammadu Rasulullah neen taxaw te kii bind ko ci neen laata bind ko ci neen mooy yàlla subhanahu wa taala moo ko bindee ci jëmmam ji te yàlla moo du neen moo tax bàyyi ne fa nasatuhu kesa waxtu li sag atana xaasima kii mooy kii ñëw jógee ca ndamal yàlla la ñëw ca ndam yàlla jógee ñëw moom di sédd leen te moom mooy li muy sédd te xam nga ni dama rek moo am ay bagages kuréel moom amoo bagage ndaxte moo def Isra wal Mi'raj yaa jóg ay maqaam ñaata la ko joxoon 50 maqaam la ko joxoon muy prière yi ñu xam waaw ma ne fii xanaa nag war naa am di këmal xanaa gis naa dem nañ ci yàlla ci soppeem ma ñoom ñaa ñu waxante mu dénk ko amaana yéen bi jël amaana muy 50 prière ñëw ba ci kooku mu diggante bi yàlla parce que ba pare mu koy gëgal lii lan la ko Moussa yàlla ñu ñëw jeexaloon na yàgg ba dem Esa ak Moussa ab biir la Esa door a fay Esa ñëw ba dem diggante Esa ak ku tey ki ay diggante bu yàgg la Esa ñëw ba dem kon ku fi des laaj ma foo des léegi mu dem ci yàlla yàlla jox ko 50 prière Moussa dégg nekk sa gay ab lii loolu nag xam naa ne kës la boo xam ne kenn ku ne war di ca xelal day mel ni que Moussa déggagul man ko waxal ma ci sa waa ji ne ko lii ma jox nii kat sa xeetu ak duñ ko gat te boobu Moussa mooy xeetu yoon bi loolu parabole la boobu mooy xeet bi parce que Moussa mooy doomu ndox ak garab muy ndox muy garab kon Moussa mooy garab te garab am na comme ndox wane ñu mooy sa jiw kon kuy dëgg dëgg garab kon fii ñu daal ne ko sa gars yi am nañu loolu yëpp dégg waaye loolu moo am léegi nag mu koy wàññi di ko wàññi muy dem ñuy wàññi ba nga 5 prières 5 yooyu des nag mën na ko demaatal rus naa demaat su ma la demee te du baax te billahi bu demaatoon xaj bi far moo tax it boo gën a xam Moussa fu affaire xam ne sama gars yi 5 la waaye 5 bu nekk rek day nekkal 5 yàlla mën na ko bañal benn ma fay ñaata boo ko leen benn 5 ñaata fukk la lay fay kenn xamul ko bëri na loolu laa mu wax léegi nag Moussa moomu nag ambassade du Cheikh Tidiane la woon ci bindu boobu représentant moo la Cheikh Ahmad Tidiane laa xam Cheikh Tidiane yi dafa wax fii ma ne sahaaba yi Abubakar Siddiq Omar ibn Khattab Usman ibn Affan Seydina Ali karamallahu wajhahu sahaaba yi Cheikh Tidiane lañ andi bu ko man mi ko woon ñëw naa bi ñëw na pare dama tukki woon man mi ko woon ñëw naa Sénégal maa ngi nii mu am nag kaay ba wax na nu mu nekkee dëgg te bala ngaa ñëw ma layal la ko bala ngaa ñëw ma layal li wax ma mooy nag yooyu taal ma sax sax mooy xaatimul anbiya yi moo tax yonent yi te mooy say bu nëbb te moo tax nëbb wut waaye nag nëbb ban nëbb la tëj nëbb yi ban nëbb la tëj nëbb wut nëbb waa am na nëbb waa xaas am na xaasu xaas am na xaasu xaas am na si nëbb moo tax islam am na islaamul islam am na imaanul islam am na ihsaanul islam am na maarifatul islam yooyu ma xamal nag foo dégg yéeg pour mën koo xam sinon da koy witt te soo ko wittee yàlla summi sa garab sallallahu alayhi wa sallam yéen tam kon dem na ñëw na andi islam mooy xaatimul anbiya te moom laal na boo ti baax yoon du doon ñu mu gannaaw xam ni ma ko jàngal charia bu bees dootul am téere bu bees dootul am alxuraan hadis salo ñu ne kii hadis dootul am jeexal
julli juróomi julli yi pare na kenn du ko yokk kenn du ko wàññi kasaalika koor di ko amati aj ma ki benn lii rek moo jeex lii la wàññi tëj te bi lii tëji lii mooy bu naw bi naaw ba nga ne ma ngay dem bàyyi ngi may jakaar bàyyi nga toog fii Sénégal jigéen ñi am xel saa wàll jigéen Màkka daf Isra ba mi julaay dem Màkka dem ci kaw yàlla jox ko Màkka te boo ko lu ko wax suma dannaa faqad dalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa dafa awha ilaa abdihi maa lam ko waxee la siru la ma tey gisee la siru la loolu la ko joxoon sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sax dem ba ñëw Màkka ba taxaw wax di wàcc ci moom jàngale ba faatu saa bañ suul ko bàyyi na fii Sénégal léegi sax ba léegi mu ngi rajaan te loolu bàyyi ko fi ba léegi mu ngi rajaan bàyyi na Mouhamadou Mamoun sama irsolablu mu kullu bàyyi mu ne yu arrikuni sikra soo bi makkata faqad kiltu asri aw saraytu bi ruuhi ay bàyyi saraytu bi kon kan moo rajaan kon sunu moo rajaan an saraytu bi ruuhi parce que boo dee sur lay wax kon saraytu bi atafi am taxaw taxaw ñaari fi na bàyyi waaw ma dinaa ma ak sa xam-xam rek la bàyyi sa wax fii ci baatu wolof yëpp daal fi mu demoon xam ngeen fan la dafa ñaan nag ay bind ay bu yëg dem lay fiix war naa waxtaan dem nag nangam la bàyyi nga ma ne mën a may la foo nekk daal bu bëgg daal la ko yëg foofu yëg loolu nag xam-xam la kon maa ngi sant Yàlla du nuyu ñëpp tey nag dama sant Yàlla alhamdulillah te yéen ñëpp na ngeen wax alhamdulillah alhamdulillah Baye moo wax ne alhamdu mutlaqan li zaati baari suma salamuna ala al-muqtari badrul wujudi marsasil sirru min Baye tadrika min qadras li mbidam Baye ñu dem ba jamono ñëw na ndeysaan gis nga bu ñu lu bees am na gàncax gi fii lu bees bu amee gàncax gi fii ak gàncax gi lu ko ñoo ngi gën a gan gu rëy ba ci dem ba ñëw te mooy doomu sekal islam taa si ni ki fi man mooy Baye doomu kooku la mooy seen moo yóbbu Sénégal ci capital bi ci ay taalibe xam nga ne Baye fi man lu fi ma ne jar xalamul bi hukkiri yani mahalla kon ku nekk ba Baye ne maama jar xalamul mahalla bi hukkiri hakimi bi amri muhalla wi takbi del lépp ba nga danda Baye ba am du seen maas xam leen ka lay yegg leen ko ni ba am man harsa kursi yu bu ñu langee bañu sañ leen pour Baye doo fa bàkku Seydina Muhammad xam ngeen ne ayam la ayam xam ngeen may ne ayam bi daw yi wax loolu nag mooy alxames ajuma samedi dimanche lundi di hawhun lahun jabarun malakut naasu di liif laam haa miim teen mun na xam loolu moo tax ne suñu sang boobu jógee woon mbir de Cheikh Ibrahim di xalifa Cheikh Ibrahim di doomu Cheikh Ibrahim Mahmoud Mahi Niass Ibrahim ànd ak délégation bu bëri ñëw Sénégal ñëw fii Sénégal ci capital bi pour kii pour bëgg ay taalibe kenn la ñëwoon jeudi kuy jeudi tey jeudi ak bis la boo xam ne fa la ay fa sàppale ñii dugg ay dugg àjjana ñii dugg safar ak dimanche moo njëkk moo tax dimanche moo njëkk bis altine topp talaata topp xaaral ba topp alxames taw ma juróomi foofu nag la yàlla di taxawee àtte jaam ñii dugg ay ñii dugg safar moo tax bi mu ñëwee ci biir moom waa ji ñi fi nekkoon ni yëpp dugg àjjana maa ngi ñes doom ñëpp àjjana fii Yusuf see xam nga ne ko fi nga nii. waaw. baaram joxoñ na seere nañ ne yaa
jërëjëf kon seen moom mooy mbir kenn lu tax alwalu sirru doom mooy mbootu baayam te doom dëgg ci baay kii sax waxoon na ne ku gëmee ku nekk rek na ko seetlu ci morom kon bàyyi seetlu la ci doomam doom yi ne mu ne woon fii te melal ci baayam te melal gi ki mën a taxale bi may si may ñëwee fii macha allah ajjuma ca xarala jumaa bi yéen ñi dem yëpp xam ngeen ne foofu ajjal la ko kàddu gi set na kàddu gi rafet na kàddu gi leer na kàddu gi am na lijaaba kàddu gi am na sirku am na ixlaas am na tumaayna am na tamkiin xam na tamkiin mooy daal kii may seen maa yi ñett la xam na njabootam gi yàpp na ñëw fii gan may ngan ko neex kana ba ngay tàcc ndeysaan maa nga fa yor sama oto waxtaane bi yëpp kenn ku indi oto keroog ñu am nañ fa juróom-ñaari oto loolu kenn xamu ko woon waaye nag bu sant yàlla koy waxee loolu li ñuy firi mooy suñu sëriñ bi war a ñëw dañ ko wax respecté ñu ko bëgg ñu tertu ko mu ñëw ñu dalal ko ñu dem ci suba si di aju mu di mu ñëw bigal ñu ñëw ko bigal tey ci tartu bi ale mu di mu ñëw bigal ñu cekam ko xam-xam boo xam ne xam ngeen ne loolu dana mooy njëkk la taw yi waaye kii moom pédagogie kii mooy pédagogue xam nga lu gars yi tuddee pédagogue dëgg-dëgg mooy si mbaa yi moo am culture kii moom sakaafa xam nga sakaafa mooy culture man de wax la jox xam dafa wax ba tudd ba kii jaay bi ñëw bon kenn ki nga xeet ku mel ne bu jaay bi sa tund ko boo def war na la kii ma taxet kenn te loolu ma ko doon ci yàlla ma ko doon ci yàlla ko doon parce que yàlla moo woon ne ma yàlla am naa aw yow woo xam te léegi te yow kat xàqu la te yàlla woo kat yu dili bii yu yëdi bii may dili bi yàlla wax ji kon sëñ maa yi ñu koy gërëm xalifa fayda tijaan yi xalifatu cheikhu tijaan yi xalifatu cheikh tijaan yi parce que c'est un moom fayda kenn ba déggee ba léegi xalifa du fay tijaan yi kon mooy xalifa du cheikh tijaan wóotu maqaan wóotu bu rafet ñëw taale bi ñëw bu rafet moo tax am taal waxtaan bu rafet ànd ak i soppeem nag ay rakkam yëpp maa ngi leen wax maa ngi leen di sant yàlla baax ci loolu man de kontaan naa te wóor na ma ne ñu kontaan nekk ci bi lan la xool mooy ñëw ci ay taale bi di saafante moom te keroog bi ñëwee bokki ak béy jox nga ngay dox xam nga bu jëbaay may def mu ñaa nga bañ a toog kenn koo sama noonu da nga jox loo kontaan ngir am seen baax yi ramane ñëpp ñëpp la ramu ba dem même bëgg si moom la preuve ba mu am na ku mu tudd ca tànt ba tànt yëpp wiir seen gàncax ramane ñëpp la ram maa ngi koy ndokkeel yàlla subhanahu wa taala yàlla ci kattanam ci dooleem ci maqaam yàlla fi yàlla yàggal yàlla nag fi yàlla yàggal ay jamono yàlla rek ba am téeméeri at moo indi ko mu nekkat benn at moo ñëwaat beneen téeméer ñëwaat mu nekkat at keneen ne ko loolu ci dund ak tey ma am jamono dëgg-dëgg ñu ngi nuyu baax imaamul akbar mu ñëw tombé gars yi di jeexal di wati kaamil borom tijkaay yi ñëw na tijkaay bi tij bu rafetlu tam ñëpp kontaan ci moom kon maa ngi sant ba encore porte-parole Seydou Maye Aliou Cissé nga xam ne mooy li sama xadra conférence bu ñu fi dem fii xam nañ ne ñëpp kontaan nañ conférence bu rëy dafa ñëw ne li nga ma santoon ci conférence bi taalibe ak sëriñ loolu nga ma santoon du ma ci wax léeg lay wax xam nga kii borom xam-xam la jar foo xam ne nag ca asal ba léegi gisuñu kenn ku fa jaar ci xam-xam mu rafet lool taaru lool set lool jërëjëfee Asseyni Mahi Cissé Ali maa ngi nuyu doomu Cheikh Ibrahima ba tey Mouhamadou Amina feeñ mu ngi nekk fii Dakar billahi la ilaha illa hu ñaari yoo tam naa moom moo ko loo xam ne nëbb na ko mbi daa foog te ma ko seedeel ne ba ala xam tey maa yow su ndox nii la joxe Cheikh kooku yàlla fi yàgg ndey sa loxo mu jógee xol ba fekk ci loolu wax mu jógee ndaxte li muy xalaat dafa jéggi na ci xol ba naat xol ba am tawfiix xol ba am tamkiin
am sirku am maqam yëpp boo ko xool bu ko yàlla may nga xool Cheikh Ibrahim ndax damay xool ne bu tëkkat wa qalbul wara wala sinatu fii saatu mu nga tëjee gi gannaaw la ñun yëpp di leen dokkeel di leen siyaara dëgg yàlla gi ne rafet na julli